بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. mbokki yi ñuy déglu ak di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu ñu jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir mi nga xam ne moo fi toogaayu Serigne bi di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu feqal nu aw fanam te yokk ko ak wér ba naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko Serigne bi mu eggale ko te ànd ko mboolem taalibe yi. ginnaaw loolu maa ngi nuyu ak ziyaar bu baax a baax Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Afia mi nga xamante ni moom mooy xalifa Serigne Afia ci kaw suuf ak mboolem njabootu Serigne Afia gi di siyaar itam Serigne Abdoul Baqi Mbacke mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Xaasim di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yokk ko ak wér ak gudd fan di siyaar nag mboolem ñi nga xamante ne ñooy waa kër Serigne Xaasim di rafetlu jotaay bu baax a baax di leen nuyu Serigne Cheikh Anta Samb di nuyu itam borom kër gi Alaaji Mbàkke yu fay di ñaan suñu borom gën koo doole dëgëral di nuyu tamit Serigne Aydara mi nga xamante ne moom lañ fi fekk mu ubbee loo xamante ne lu am solo la leeral ci taarifu Serigne Xaasim loo xamante ne wax dëgg yàlla daanaka mënoon naa wax ne rek doy na ci wàllu googu ndax wax dëgg yàlla leeral na ban béréb la juddoo la gani àdduna muy Darou Salaam gi nekk ca Mbàkke Bawol ci bisub àjjuma ci weeru rajab tombeeg ama dak sasin loolu dafay nekk 1324 ci gàddaay gi bu dee ci niñ ko nattee ci wàllu weeru maanaam atum tubaab dafay dëppoog 1906 comme ni mu ko waxee rek way juróom ñëpp xam nañ ko muy Ahmadu muy Serigne Afia Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ni moom maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay soxna Anta Ndiaye Mbàkke di seen way jur wu jigéen Serigne alqaadi Serigne Mor Anta Sali mi nga xamante ni ñëpp xamoon nañu ab qaadi la woon maanaam ab àttekat la woon borom xam-xam bu mag a mag la woon boo xamante ni maanaam ñu jamonoonte ak moom xam nañ ko comme ni ko suñu ay dara waxee yaakaar naa leer na mooy soxna Yacine Bousso mooy way juróom wu jigéen soxna Yacine Bousso moomu Serigne Bousso mooy way juróom ak soxna Xari Fatim si mi nga xamante ni maanaam doomi Tafsir Demba Buuna la kon yaakaar naa loolu leer na waaye ci wàllu ndeyam suñu xoolee aw askanam càmbar ko dañuy gis ne askan wa am na càllala gu leer goo xam ne mën nga koo topp ba ci Sayidna Xasan ibnu Ali radiyallahu taala anhu moo tax ci Irwa booy xool suñ Madu Lamin Jóob Dagana mi ngi wax diggante Mbàkke ak Mbusoo bi di leeral Mbàkke am lum ci wax ba am fu mu leen askane la fu jëm ci ay naar yoo xam ne ña nga nekk ca gànnaar amma jëmmi Mbusoo bi moom daf cee doggu ne maanaam ay sorofa u lañ su ko defee loolu suñu ay dara wax ci wax dëgg yàlla am na solo loolu mel na ne nit ki su fekkee ne gane na àdduna ba toll ci war a dal jàng doomi soxna lañ koy njëkk a jàngal muy téereb yàlla bi muy alquranul karim noonu lañ ko jële yi tamit jàngal ko alquran ci kaw ci loxo yi ko sëriñ soo xamante ni ñëpp xam nañ leen ci alquran ka nga xamante ni moo ca gën a siiw mooy ka ñuy wax sëriñ Mamour Kebe nekkoon fële ci njaareem suñu xaas jot naa jàng ci moom alquran waaye ba mu fa jógee la dem ca ka nga xamante ni mooy Cheikh Abdourahman Lo mi nga xamante ni bëri na ay njaboot ak Sëriñ Tuubaa yoo xamante ni moom moo leen jàngal moom wax dëgg yàlla moom moo ko jàngal ba ni mokkale alquran nag ci diir bu gàtt nag la ko mokkal moom suñu xaas ci daaru alimul xabir comme ni ko suñu ay dara waxee itam noonu la demee wax dëgg yàlla ndax xam nga téere bii nga xamante ni mooy tasawur si xaar Sëriñ Tuubaa daf koo way
waaye nag dafa mel ne xadiisu Seydina Jibril ba la jël rek way ko mooy ba Seydina Jibril soppi ko doomu aadama sol yëre yu weex tàll ñëw jël ay woomam wéer ko ci oomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko posé ay question hadiis ba gudd na duñ fi nekk di ko leeral waaye lañu xamal ne Jibril la mooy gannaaw ba hadiis ba jeexee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa laaj saxaaba yi ko waroon ndax xam ngeen ki doon laaj kan la ñu ne ko yàlla akub yonentam daal ñoo xam dëgg-dëgg mu ne kooko day Jibril la dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine muy hadiis bu gudd daal di bu ñu xoolee hadiis bi dafa dajale al iman wal islam wal ihsan al iman wal islam wal ihsan te gis nga li yàlla yonente bi wax jullit ñi nee na leen Jibril dafa ñëw ngi jàngal leen seen diine kon loolu la muy tekk mooy ñett yooyu mooy diine c'est-à-dire lépp loo dégg ci diine boo ko dàqee rek foofu lay sooyee benn mu nekk bokk ci iman wala mu bokk ci lislaam wala mu bokk ci ihsan sëñ bi dégg gi mu dégg diine nag moo tax mu jël xadis boobu nag daal koy way nag muy liimaan mooy nan ngay fase sa diggante ak sa borom nan ngay amee tawxiid waaw lan nga war a jàpp ci yàlla ak lan nga ko war a jombale ak li nga xamante ni mënta ñàkk ci yàlla ak noo war a fase sa diggante ak sa borom ak noo war a gëmi malaaka yeeg yooyu li ñuy wax wàllu pas-pas moom ngay jiital boo ca paree nga indi li nga xamante ni mooy pratique yi nooy jullee nooy woore nooy natte asaka ihsaan moo mujj téere boobu nag nga xamante ni am na solo lool ak li muy gàtt-gàtt moom la sëriñ bi njëkk a dalal sëriñ Xaasim bayit yi nga xamante ni mooy bayit yi ko tàmbali jot na ko koo jàngalal boppam comme ni nga koy junjoo léegi rek barke bi nga xamante ni moo nekk ci lépp loo xamante ni sëriñ bi laal na ko du yem ak mukk loo xamante ni laalu ko loolu moo ko topp ba sunu borom tabaaraka wa taala dogal booy déglu ay waxam ndax suñ xaas yàlla dogal na bàyyi na fi son boo xamante dañ koy mën a dégg ñoo xam ne kii moom la donte sa son ba nag du guddul day mat 15 minutes yooyu rek waaye ak yeneen yi lay nettali ci moom da ngay xam ne kii ilmun la doon nii la yore maanaam du xam-xam boo xam ne buñ jàng képp la xam-xam boo xam ne leer la te loolu jàpp naa ne li ko sabab rek mooy sëriñ bi ñu ko njëkk a dalal njàngum diine gannaaw ba mu ca jógee nag la ko jël nag yóbbu ko comme ni ko suñu ay dara leerale ca suñ Mad Lamin Jóob Dagana mi nga xamante ni ñëpp xam nañ xam-xamam bokk ci ñi nga xamante ni itam mës nañoo jiite jumaay Njaaréem su ko defee loolu yaakaar naa lu am solo la ku ne xam na ne jàng ak yar ñooy ànd nit ki su fekkee ne da nga koo jàngal ba mu àggal am njàngam te yoroo ko du mat bu fekkee ne yarub kese la itam bu àndut ak njàng ba tey du mat donte sax boobu nee nañ moo tane waaw nit ku jàng ba pare te yaruñ ko wax nañu ne nit ki yar te jàngaluñ ko jàngul sax moo tane ndax li ko waral mooy léegi-léegi ñu mooñi nit ci ab façon yar boo xam ne nit ki day dem ba alxuraan ji dox la ci yarin ndax bu fekkee ne alxuraan dafa ñëw naan la moytul jëw masalan nit ki mën nañoo fexe ba du jëw fekk du jàng téere bi yàlla bi masalan bu fekkee ne alxuraan dafa wax ne la bul wax lu amul mën nañoo mooñi nit ki ba du wax loo xamante ni lu amul la nga xam day dem ba maanaam ak yëngoom akuk dalam ak ni muy jëflante ak nit ñi lépp alxuraan lay doon kon ñu wax ne kon yar mën na am léegi-léegi nit ki doon nit ku mat wala ku tane te sax du jàng waaye nag li ëpp solo nag mooy nit ki ñu boole ko jàng akub yar suñu xaas nag dañ koo jàngal yar ko bu ñëwee ci wax yi mu doon wax ci doon am ay mbàkke-mbàkke yu mu doon dénk danañ ci leeral li ko ci Sëriñ Tuubaa wax yaakaar naa suñu ay dara mi fàttewut xisa boobu kon dañ koo jàngal yar ko di ko jàngal dalal ko njàng yóbbu ko itam fa mu yeggale njàng mooy Sëriñ Tuubaa waaye moo ko yar itam moo ko yaral itam boppam moo ko yaral boppam yar ko ci jaamu yàlla ak liggéey yar ko itam ci takkaayoo jikko joo xamante ni jikkoy lislaam la Sëñ Tuubaa itam def na ci moom li ñuy wax yitte ju kawe maanaam lenn lu ci nekk la ca gën rek la suñu xaas di sàkku waaw day xool la ca gën rek loolu lay sàkku
buñ tegee men ñaari mbir ñu ne mbir mi kat baax na mii baax na waaye mee gën ma gën lay jël ci loolu la ko Sëriñ Tuubaa yar ak nammeel gu dëggu Sëriñ Tuubaa itam def loo xamante ni ci moom ñëpp xam nañ ko képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom da nga xam ne def na ko ci moom te mooy lan mooy dafa xër lool ci luy jëriñ jàmm moo xam nag mbir mooma day mbirum àdduna wala muy mbirum alaxira waaye ak yëngoo aku dalam foo ko fekk rek ma ngay jéem a def loo xam ne day amal njëriñ nit ñi moom dafa bokk ci ñi gëm ne nit ki ci boppam bu nekk ci kaw suuf dafa war a jëriñ waa suuf wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard dëgg la moom nag loolu la gëmoon ci la nekkoon loolu nag képp koo xam ne xamoon nga ko te jamonoonte ak moom da nga xam ne loolu lu nekk ci moom la sëriñ bi itam daan ko jëfandikoo daan ko liggéeyloo ay liggéey bokk na ci liggéey yooyu daana ko bindloo ay kaamil daana ko bindloo itam ay xasaayid daana ko jëfloo itam xeeti kii yooyu nga xam ne xaw ma nu ñu ko tuddee sax jaafoon yooyu nga xam ne dañ koy jël di ko couverture li nga xam ne moom mooy téere yi daana ko awloo maanaam suñu xaas nga xam ne liggéeyu wuude bii Sëñ Tuubaa defloo na ko suñu xaas defloo na ko suñu xaas waaw nga xam ne loolu sëñ bi rek kay sëñ bi waaw loolu nag te it ci même en même temps am na ñeneen ñu fa nekkoon wala boog keneen ku fa nekkoon koo xam ne ñoom noonu lañ leen baaxoo woon a maanaam ñoom lañ doon def waaye Sëñ Tuubaa da santu leen lool sëñ bi da leen a sant leneen loo xam ne doomi soxna yi ñoo koy faral def dëgg la kullukum min aadama wa aadama min turaab léegi nag loolu loo ciy déggee Sëñ Tuubaa xamul loolu moom loo ciy déggee mooy Sëñ Tuubaa waaw dëgg la de maanaam Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon ngir maanaam dindi fi yooyu dëgg la pour wan la ne lii moom maanaam li am solo rek mooy taqwa inna akramakum indallahi atqaakum loolu boo ko da nga ko xam su ko defee loolu lu am solo la Sëñ Tuubaa yi tamit da ko fonkoon lool bëgg ko lool ndax suñu xaas ci wàllu bind ak jikko rawatina wàllu bind dafa nuróog nijaay yi ku tedd ki waaw dañoo nuróo lool bind waaw looloo tax sëñ bi dégg naa sëñ bi daan na ko wax sax ko daan wax saa bu ma nammee sëñ bu soobee rek dama koy wóor waaw kay loolu la ko daan wax ndax dafa nuróog sëñ bu soobee lool kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ciy duggee ba nga dellusiwaat insha allah barakallah sëñ bi doy na sëkk ci waxtaan bi ci li tijjee mooy Sëñ Tuubaa taxoo na ak moom te defar taxoo la laaj diirub Sëñ Tuubaa taxoo ak moom nag ñu gis bi fi sëñ bi bàyyi ko rek mu dem jëli li ko Sëñ Tuubaa defal sampal boppam gin gi neew aggugun gin gi neew taxoo gi Sëñ Tuubaa taxoo ak moom ci njaareem xam nga ni tey jii soo nee Sëriñ Xaasim Mbàkke nekkoon na li ñuy wax wuudeeb Sëñ Tuubaa ndam la tey tiitar la ci njabootu Sëñ Xaas kon loolu ngay xam ni Sëñ Tuubaa rek amat ndax loo sëñ bi ku ne ak lam lay def loo waaye dégg naa ci bari na mbind moo xam ni Sëriñ Xaasim Jaxate maa ngi koy nuyu dégg naa nee na Sëriñ Xaasim wax na leen nit yor na leetar ba tàyyi ni Sëñ Tuubaa ko bind man mii la ko bind loo ndax daal na ma woo ba ma ñëw mun ma